bu baax a baax. ayca ku ñëw rek wax li nga xam ni moom nga ñu indil après am na keneen ku war a ñëw parce que nag xam nga dugal fii point com yaatu lépp ñëpp lu ne ku ne dafay nekk ci biir ndaxte am nga beneen gan. gis nga am nañ beneen gan macha allah ñu ñëw mooy monsieur Tekno ñu ngi lay nuyu. merci beaucoup ndaxte merci beaucoup Aba. alors ñu ngi leen di nuyu aussi di nuyu téléspectateurs yëpp yi nga xam ne ñu ngi suivre émission bi alors di am contentement ak mbégte nekk ci seen plateau tey. tey jii ñu gis ngeen indi une marque boo xam ni au Sénégal ñëpp miin nañ ko partout en Afrique sax laay wax ba pare di leen féliciter encore une fois ci le fait que ngeen nekk ay en partenariat ak équipe nationale du Sénégal. ñëpp xam nañ ni on prépare la CAN. tey jii produit bi nga ñu indil malgré xam nañ ko lan nga indi tey. alors merci beaucoup Abba donc tey suñu présence fii nii lenn rek moo ko waral c'est pour parler particulièrement du Spark 20 parce que Tekno yaakaar naa kenn présenté tu ko présentement vu qu'on est les numéro 1 du marché téléphonique actuellement en Afrique di wax ni dañu ci am benn activité boo xam ne bu spécial bu ñu ciy defaale ci CAN bi concernant surtout le Spark 20 comme ni nga ko waxee on est partenaire avec la CAF mais aussi on est sponsor de l'équipe nationale des Lions yi nga xam ni ñi ngi dellu di joŋante ji ci Coupe d'Afrique bi et ñuy ñaan pour une deuxième fois de suite ñu jëlaat Coupe d'Afrique bi et sur ce pour accompagner suñu ay clientèle ci moment yooyu noonu ñu préféré defal leen benn jeu mooy képp koo xam ne day jënd Spark 20 bi wala muy jënd li nga xam ne mooy série Phantom bi nga xam ne ñoom ñooy pro yi donc boo ko jëndee am nga possibilité en donnant tes filiations sur notre plateforme nga am remboursement parce que dès l'instant que nga jënd modèle boobu noonu tu dis que ni l'équipe nationale sera encore une fois champion et bu équipe nationale bi gagner encore une fois la Coupe d'Afrique lépp loo investiroon ci Tekno delloo la. waaw Aba loolu moom il faut ñu bokk. dafa neex ndax loolu dafa neex trop loolu am na non solo neex na trop waaye déedéet du ma ko laal yor Tekno ba pare di fecc Tekno jot na. Merci beaucoup. Donc, effectivement, noonu la et comme on le dit, loolu ça concerne le Spark 20 Pro bi nga xam ne moom la ñuy wax KJ7 256 Go ak 8 Go de RAM boo xam ne c'est extensible mais aussi les séries Phantom parce que Phantom yi ñu bëri peut-être xamaguñ ni ñi ngi fi mais suñu partenaire suñu ambassadeur bu mag bi mi ngi koy utiliser xam na ko donc moom mooy le Fold bi muy utiliser nii ñu bëri di ko yor mu jafe woon ñu bëri mais philosophie Tekno en réalité mooy juste rendre la technologie accessible à tous mais aussi il y a une autre façon de gagner parce que peut-être am na koo xam ne Spark bii nii mun na am du am lu mu ko jëndee wala mënut a jënd Phantom bi mais kooku mun na aussi dem ci série Camon yi jënd ci wala mu jënd beneen Spark Pro bi nga xam ne moom mooy 256 Go RAM KJ7 normal bu ko jëndee moom aussi day dugg ci plateforme bi joxe ay filiation am répondre juste 2 questions mooy na deviner kan mooy gagner Coupe d'Afrique bi ou bien kan mooy doon le meilleur scoreur de cette Coupe d'Afrique bu trouver ñaar yooyu noonu dañ koy rembourser li mu defoon ci téléphone am à la fin de la CAN. donc am na solo li mu fi wax nii yëpp nag di fàttali leen rek ni produit yi mu indi nii yëpp muy Tekno boo duggee suñu biir site bi ndaxte da nga ko fay fekk waaw. ba pare téléphone yu yanj la macha allah. ñu ngi leen di remercier bu baax yéen ñi nga xam ne yéenay waa Tekno téléphone bi yëkkati ko ñu gis ko. comme li ndaxte wax léegi loolu laay dëggal fii. Camon 20 donc lii c'est les Spark 20 yi nga xam ne moom la ñu génne et comme on le dit souvent. dañu bëgg fexe ba ñëpp di gis seen bopp ci suñu ay produits ce qui fait que dañuy joxe ay couleurs yoo xam ne c'est des couleurs unisexes góor di ci gis boppam jigéen di ci gis boppam mais aussi ñuy doon ñi nga xam ne ñoom ñooy les numéro 1 du Magic Skin mooy coque arrière bi ngeen di gis nii nga xam ni c'est en cuir synthétique bi nga xam ne dafa yokk résistance suñu produit ci anti-tache mais aussi doon anti-rayure donc loolu aussi c'est quelque chose de nouveau boo xam ne Tekno daf leen ko andil donc di wax rek les téléspectateurs di wax suñu clientèle yi fépp fu ñu mënti ki nekk da leen di inviter ne leen nañu dugg fii parce que ku ñëw ci duggal fii di nga am loo fi génn. mais dafa mel ni ci wàllu design bi da ngeen ci bàyyi xel parce que xam ngeen ni léegi affaire bi nekkatul rek lu ñuy téye di ci wuyoog di woote léegi dañ ci ku ci nekk da ngay wan sa morom ni bii laa yor dañuy dosante léegi. bi boo ko yoree est-ce que dina soxla sax ngay def protège téléphone. doo ko soxla parce que dafa rafet. en fait téléphone ci sañse la bokk. et Magic Skin. c'est def pour chemise bu bleu yor téléphone bu téléphone. bleu waaw. koo doxaan mu nangu. donc loolu la mu génnee ak sa dàgg yi. xool ma bu may wuyu fii laay wuyu haut-parleur fii laay wuyu fii haut-parleur. donc lii moom mooy li nga xam ne moom lañ leen andiloon fii nii
ci dugal fii donc comme ni ñu ko waxee léegi rek inviter toutes nos clientèles ne leen nañu ñëw ci dugal fii et puis dinañ am luñ fi génnee. jaajëf. ñu tamit dañuy woo keneen koo xam ne rek da ngay wane wala ngay jaay te bëgg mu jar nga ñëw biir dugal fii te xam ni ñëpp fii la ñuy dugg et que boo duggee biir dugal fii ku la soxla day dugal fii fekk fa li nga xam ni mooy yaatu. ayca jaajëf ñu xool beneen client.